Sonko ngi ñëw Sonko ngi ñëw dal seen kaw Sonko ngi ñëw Sonko ngi ñëw Sonko ngi ñëw dal seen kaw Diomaye ngi ñëw Diomaye ngi ñëw Diomaye ngi ñëw dal seen kaw Parcelles Assainies tànn na Bassirou Diomaye Faye Sénégal tànn na Bassirou Diomaye Faye semaine ci ginnaaw dañoo jóge fii ci mairie Parcelles Assainies di dox jëmale fii ñu egsi fii ci tournal bi grenade lacrymogène tongali ñu ba fii dàq ñu dispersé ñu ne ñu fii du ngeen fi amal manifestation tey yéen askan wi ngeen ne manifestation par force meeting par force campagne électorale par force élection par force. Bravo à vous. bu ñu waxee Parcelles Assainies fàttaliku Cheikh Wade bokkoon ci ndaw yi nga xam ne Macky Sall moo leen boom fii ci Parcelles yoon la ñu amal une pensée pieuse une pensée forte pour Cheikh Wade, tous les martyrs des Parcelles Assainies, mais tous les martyrs du Sénégal. mbokk yi bu ñu mës a fàtte ñoom Cheikh Wade ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne Macky Sall moo leen boom ndax ñooñu dañoo cotiser seen bakkan ngir beneen Sénégal ndax ñooñu dañoo cotiser ñii seeni cër pour beneen Sénégal ndax ñooñu dañoo cotiser seen liberté maanaam seen perte ngir beneen Sénégal ñooñu dañoo cotiser seen xëy ak gontu dañ leen fa dàq ngir Sénégal ñooñu dañoo cotiser seen xaalis ngir Sénégal yéen da ngeen cotiser seen lépp ngir Sénégal bravo à vous. mënuñu ñëw Parcelles te tudduñu Cheikh Wade tudduñu tous les autres martyrs mbokk yi fii mooy Parcelles Assainies waaye boo doxantoo unité 1 ba unité 26 xam ne Parcelles Assainies wuyowul turam xam ne Parcelles Assainies dese na Assainies ndax lan ñuy sàcc suñu xaalis ndax lan ñuy luubal suñu xaalis ba amuñu xaalis bu doy ngir taaral Parcelles Assainies ngir taaral Dakar ngir taaral Sénégal loolu moo tax a jóg Diomaye ngir ak coalition Diomaye président ñu assainir les Parcelles Assainies assainir Dakar assainir le Sénégal assainir nos relations avec le reste du monde assainir nos accords de pêche qui donnent tout le poisson du Sénégal aux bateaux de pêche de l'Union européenne assainir les contrats qui donnent notre or, notre pétrole, notre gaz aux industries capitalistes et qui laissent très peu au peuple sénégalais. Assainir notre système de santé caractérisé par le fait que il y a tous les jours 5 femmes qui meurent d'une grossesse ou des suites d'une grossesse. Assainir ce système de santé caractérisé par le fait qu'il y a tous les jours 50 enfants de moins de 5 ans qui meurent de diarrhée, d'infections respiratoires aiguës et que sais-je, d'autres maladies bénignes. Assainir notre système scolaire et universitaire. Setal suñu constitution ngir suñu constitution dëppook ñun en tant que askan suñu constitution bañ a nekk copier-coller constitution France di wax ak doomu France te du wax ak doomu Sénégal lii moo tax a jóg coalition Diomaye président moo tax ñun ñëpp nañu yore suñu carte votel Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi may daanale nag mooy benn yoon laa dem seeti Bassirou Diomaye Diakhar Faye kaso benn yoon ma toog ay weer Bassirou Diomaye Diakhar Faye yebal ay nit ci man ne daf ma soxla gis ci kaso bi ma koy taxamlu rek muy yónni ma koy taxamlu rek mu naan wol leen ma gi ma koy taxamlu rek ma ne waaw Bassirou Diomaye Faye bu ma soxlawee na wax message bi kenn mu indil ma ko ma koy taxamlu rek bi ma si sonnee muy deuxième fois
bi ma ko demee seeti wu ma ko ñetti yoon ma dem jàkkaarloog moom ma foog ne Bassirou Diomaye Faye dina ma ne jëndal ma matelas jëndal ma ventilo ma foog ne Bassirou Diomaye Faye dina ma yebal njaga ñaaw pour ma utali ko cere sàcc Bassirou Diomaye Faye naan ma Guy Marius Sagna dama bëgg ci assemblée nationale nga laajal ma ministre des finances lan moo tax société bu ñuy wax SGO waroon fay 150 milliards d'impôts de francs CFA Macky Sall fay loo ko 14 milliards muy une différence de 136 milliards mbokk yi dama leen di nettali loolu pour ñu gën a xam lan moo tax ñu war a voter Bassirou Diomaye Faye parce que même dans les geôles obscures et ténébreux du président Macky Sall Bassirou Diomaye Faye continue à réfléchir pour le Sénégal à défendre les richesses du peuple sénégalais ma foog ne jeex na mu ne ma Guy Marius Sagna dama bëgg nga dem enquête ca Thiès benn quartier bu ñuy wax Mbour 4 dañoo daggati ay parcelles ñu koy caxat-caxatee seen biir di ko séddoo ba askan wi amul dara bu ngeen xoolee samay initiative parlementaire ci mois de novembre wala décembre jël naa ñaari initiative parlementaire sur le cadeau fiscal de 136 milliards de francs CFA mais aussi sur le lotissement de Mbour 4 ginnaaw yàlla Bassirou Diomaye Faye mi nekkoon ci kaso man ma nekkoon ci biti moo tax ma jël ko voilà qui est Bassirou Diomaye Faye nous devons voter Bassirou Diomaye Faye dañoo war a fal Bassirou Diomaye Faye 5e président de la République du Sénégal. Nous exigeons la libération de Bassirou Diomaye Faye ndaxte yow Macky Sall boo libéré wul Bassirou Diomaye Faye di nga am gàcce bu benn président mësul am ndaxte Bassirou Diomaye Faye va sortir de la prison pour aller au palais présidentiel. Sonko ngi ñëw dal seen kaw Sonko ngi ñëw dal seen kaw Diomaye ngi ñëw dal seen kaw Diomaye président jërë ngeen jëf